xool ko ak kanam gi muy mel ni kuy soog a yeewu. dama doon sangu ñu ne ma ko chef de quartier am na ginaar moo tax ma daw. gis nga muuru dëxa yow soo sàgganee si ginaar lañu lay rayee dinañ la mës a posene nga dee nga xam. ay waay alaaji Suluxu yaa bari wax ay waay mayal kii woote ñu mën a xam lu muy wax ak lu ñuy doyee. voilà merci chef de quartier. donc yaakaar naa wax ji du bari deuxième édition course de vieillard bi la ñuy organiser cette fois 5 millions la ñu teg pour le vainqueur. juróomi million. oui c'est ça 5 millions. donc participants yi alaaji Suluxu la Jackson Xaali Modou Dëxa. Malick mon fils wër naa la ba sonn. waa père maa ngi woon gàlle lay mbaa jàmm la. jàmm la kay. booy restaurant na nga def. père Suluxu naka mu. yaa ngi kepp sa cinkoom. booy restaurant bàyyi laa yow tamit bàyyil waxu reewande yi. père nag ndegam yaa ngi si jàmm rek laa la laaj amul leneen. Malick mon fils dama la soxla woon. suñu course de vieillard bi c'est la semaine prochaine te 5 millions la ñu teg. 5 millions. bien sûr mon fils. moo tax ma bëgg nga dugg ci internet bi. defal ma ay gëstu. xoolal ma Usain Bolt lan lay lekk ak lan lay naan ba tax mu gaaw comme Njambur Seen. Njambur Seen menn mi. mais bien sûr Malick Usain Bolt c'est un lapin. yow père yow juróomi million rek moo tax nga ndar fi nekk di daw mel ni xale. bu doon sa baay nga xam kon du daw de day daaj përie ba egg ci ligne d'arrivée bi. bonjour Alaaji Muluxu. Jackson biiru maa fee. foo jugee nii. mbaa yaa ngi pare course bi. course de vieillard c'est la semaine prochaine de. mais bien sûr d'ailleurs je viens de l'entraînement nii entraînement laa jógee. yow Jackson ban terrain ngay entraîner. Mayga. yow Jackson Mayga ngay entraîner. mais bien sûr. spaghetti pobar ak nenu baxal c'est de l'entraînement. je m'en vais ciao bye goodbye Alaaji Muluxu. mais père kii di entraîner ay spaghetti ak ay pomme de terre xam nga ne mënu la gagner. Malick man Jackson ak chef de quartier ak xaalis tiitalu ñu ma dee. ki ma jaaxal kay mooy Modou Dëxa. kooku condition naturelle la yor. day wër di daw suba ba ngoon ndax ginaar. xam nga ni kooku place am du fii. père baax na léegi mettiwul dugal si biir nga simmeeku ñu dem entraînement. amul taxaw continuer échauffement bi. Malick mon fils nañu commencé boog sànq ba tey maa ngi yëngal ndigg. yow koy taxawal rek sa vitesse laa bëgg a tester quoi. allo waa boy c'est bon mën nga leen bàyyi ñu ñëw. lan lay bàyyi ñu ñëw foofu. mais Malick lu muy def nii. kii lu muy daw. Malick mon fils danga ma sacrifice mais tey nga xam ne may sa baay ba may daw ji doogu. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen